Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partage koko mo yabi busula khairu jaay sinademi lu ko famu ne kamiliro iya tahmilan li khalika bila binori kaya mukhi allah mumun nasi samamina kamiliro iya tahmilan li khalika bila binori kaya mukhi allah muhammad nasi samamina كمل رؤيا توحيدا لخالقا بأمر نورك لا نفتي الله الحمد لله منزل الحب من كرم الحمد لله منزل الحب من كرم الحمد لله سيرهب من كرم بحر محيطا بدين حق ولكم يغفر من الله كمالات والهيبات منفردا بالملك والمجد والبقاء والخدم يغفر من ليس نبي والارزاق يوم كيف مدركين بسير أحمد الله بسير man mel na ni gàmm gi jeex na daanaka jarul may nuyoo sax Nasir nuyool nañu sëñ bi wéyam yi xam ngeen gambab lem amul fenn foo ci sëbb mu naqade wéyam yépp gambab lem la foo ci laar rek mu neex ndax yàlla la ak yonent bi waqat kuntu harsana li xayin wa qallatin nee na bi maree ba puro xam wow na mu ci mar ak ndox waaye xol bi moo amoon lu muy laaj la muy laaj ba mu ko xaajooyee ànd ak coono ka ko nàndal bam mar wa jeex mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax foo laar rek mu jeex dafa am ñaari wëy yum wëy ci waaxit tur di habiban mumidan xayra musdamin muxtaarakal hibba wëy woo rek doy na gàmm mu delloot na kabaraka shamsu tatloowu wala tatluha kawaakibuha ñaari woy yooyu rek doy nañ gàmm yawaaxe ñett samsu moo ci am maanaam samsu yi luñ bëri ñett rek la benn bi mooy samsu allahu adaw kabi shamsi yaa rahmaanu baziqatan beneen bi mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy samsu bii dañu niital ñetti samsu yooyu moo ne si yawaaxe bi nga xam ne mooy turu allahu man nañ wax ne sax samsu boobu ismullaahi laxasam la si nam ma waaye mooy turu allahu rek foofu lañ ci mën a yem muy tur woo xam ne lu ci wàññeeku loo ci dindi rek tur wi du dem daf fay des ndax boo ne allahu boo dindee liif gi lillaahi moo fi des lillaahi maa fi samaawaati wal ard boo dindee laam bu njëkk bi loxoo des fa loolu xalqu wal lamru boo dindee ñaari laam yak liif gi xaa kubéer goog moo fay des muy huwa kon loo dindi loo ci waañ mënta wàññi rek tur yi du fa dëñ loolu turu buur la turu bàkk la waaye buur bu ne nag am na tur buñ ne allaahu yàlla mooy allaahu turu buur la waaye buur bu ne am na tur su ko defee liñ bëgg a waxtaanee tey ci guddi gi mooy xasaa isu
xasaa'isul ummati muhammadiyati xeet wi dañ yàlla dafa am lu mu leen jagle daf leen beral loxo yim leen beral nag loxo ay point yu bëree bëri la waaye dafa am yuñ ci bëgg a citer rek ndax lépp xaju ci guddi gi waaye luñ ci wax rek mu doy ndax gàmm gi gàmm nañ ko ba pare liñ fi jàng dënn yi yépp ubbeeku nañ yal na ci yàlla dugal fatwul akbar xol yëpp sedd nañ yal na yàlla yokk xol yu sedd yàlla subhanahu wa taala am na man na xam na waaye defu yàlla nekk na wujjóot am na am ngee xam gi ñoo ànd dara jiituwut ci moromam kàttan am na mën na xam na man-man bi jiituwut xam gi jiituwut man-man bi waaye namm téefam xajuwut ci mu def dara waaye keroog bi namm téefam xajoo pour mu xamal lim njëkk a xamal mooy róowu Seyd sallallahu alayhi wa sallam moom laay sëñ bi wax na awalu maa kunta yaa zaahiru tusiruhu nuuru hijaabika lim njëkk feeñal bi iraadatoom xajoo ci bu ndef mooy ruuhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ruuhu rasulullahi bi xaqiqa muhammadiya ci la xamalee lépp mu ne awalu maa kunta yaa rahmaanu tubdi uhu ruuhu habibika sëñ war ndaw du morom nee na yàlla lim njëkk xamal bi bëggee xamal lim njëkk feeñal ci jaabul bu tóon mooy réewu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko xamalee ba pare ci la xamalee lépp lu mu bindi axrajta xalqaka yaa rahmaanu min sanadin nabiyinal wuddi ci yónnent bi la génnee lépp lu mu xamal wa awraqal xalqu min asjaari xilqatihi afnaanuha ruslu xam na de mu ne wa awraqa xoboona maanaam yónnent bi bu nekkee garab la bànqaas yi mooy anbiyaawu yi xob yi mooy yeneen mbindeef yépp loolu la bëgg a wax te wala dal wuddu xalqu min wuddin wa zi rashadin xayral xaliqati xam na yónnent bi mu xamalee mbindeef yépp lii di nit di malaayika di jinne di seytaane ñeenti groupe yii bu ñu leen dajale woon lépp ñoom ñeenti groupe yii def ko fukki xaaj pour wax la ne doomu aadama ni mu gënee xasaa'is yi ko yàlla defal moo gën a niiw ci mbindeefu yàlla yi waaye moo ci ëpp moom la yàlla gën a teral ci mbindeef yi wal qad karam naa bani aadama teral googu na ci lañ bëgg a waxtaan boo jëlee malaayika yi jël seytaane yi jël jinni yi jël nit ñi dajale leen def leen benn lim xaaj ko fukki xaaj juróom-ñeent yépp malaaka lañ li ma wax dégg ngeen ko walla déggu leen ko jinni yi seytaane yi malaayika yi nit ñi buñ leen defoon ñeent yépp malaaka lañ benn bi rek moom la ñett yëla di séddoo xam malaaka yépp nañ ñu de wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa buñ jëlee xaaj boobu defaat ko fukki xaaj juróom-ñeent yépp seytaane lañ kon nit ku ne li ko topp ci seytaane kenn xamul nu meem moo tax nit ku defer benn nit ku ko def mbër dëgg nga ñetti mbooloo yooyu boo leen dajalee def leen fukki xaaj juróom-ñeent yépp seytaane lañ xanaa seytaane kon ñoo ëpp nit ñi ak jinne yi beneen xaaj boobu nga jëlaat ko muy nit ñi ak jinne yi nga dajale leen defaat ko fukki xaaj juróom-ñeent yépp ay jinne lañ moo tax nit di bari jinne koo gis mu nga ànd ak ay jinne moo xam nga gis leen walla gisoo leen
am na jinne yoo xam ne sax ànduñoo kenn parce que ñooñu ëpp nga jëlaat juróom nga jëlaat benn xaaj bi muy nit ñi nga xaaj ko téeméeri xaaj dégg nga de boo jëlee nit ñi nga xaaj ko téeméeri xaaj ak ñaar fukki xaaj ak juróom téeméeri xaaj yépp hind lañ hind mooy xeet yu gàtt yooyu comme chinois yeeg corée yeeg borom ñu gàtt ñu sew bët ñi ñoom ñu bari lañ ñooy téeméeri xaaj bi mu des ñaar fukki xaaj ak juróom ñaar fukki xaaj ak juróom yooyu soo ko jëlee xaaj ko fukki xaaj ak ñaar boo ko jëlee fukki xaaj ak ñaar yépp Rome lañ Rome mooy mën naa wax ne jamono ji mooy ñu dëkk Europe mu des fukki xaaj ak ñaar yaakaar na mu des fukki xaaj ak ñaar juróom benn ya ñoo dëkkee mu des fukki xaaj ak ñett juróom benn ñoo dëkk Charq juróom benn ya dëkkee Maghrib benn xaaj boobu des nag mooy xeetu yonent bi ñoo gën a néew waaye ñoom la yàlla gën a fonk ndax ay tànneef lañ ba ci dañ leen tànn di leen tànn seen segg ba mu des loolu moo tax yàlla dafa leen ay xasaayis yooyu ci lañ bëgg a wax moo tax soo maam mu ne Cheikh Ahmed Tidiane wa kulluhum rabbi mawjuduuna min adamin xalaxtahum muxsiyan wa kulluhum rabbi mawjuduuna min adamin xalaxtahum muxsiyan yàlla ñoom mbindeef yépp yaa leen xamalee ci li ñoo wax bi dooni madda awaliya li ñoo matière première yàlla du dafa fekk der bu taxaw wala yax mu sos si nit waaye daf ko sos si kun fa yakun bi mu ko sos dara xamut bi nit ñooñ nag am na ci ñoo xam ne jullit lañ am na ci ñoo xam ne tànneef lañ ay awliyaawu lañ am na ñoo xam ne ay yónnente lañ wa baxduhum rabbi mahbubuuna min rashadin xarabtahum muxsiyan am na ci ñoo xam ne ay soppi lañ ngir jub giñ jub ñu yàlla jegal mooy jullit ñi wa baxduhum safwatun faanuuna fi miqatin safaytahum am na ñoo xam ne ay tànneef lañ dañ jeex ci sopp yàlla ba yàlla tànn leen waaye wa baxduhum rabbi muxtaaroona tursiluhum ilal wara ñooy mooy yónnente yi am na ci ñoo xam ne yàlla daf leen tànn yónni leen ci mbindeef yi waaye ñoom ñépp nag bañ tànn yi ba mu des ki mu des mooy kan mooy wa xayruhum ahmadul muxtaaru asluhu moo xadamtahu moo gën ñépp gën gi mu gëm nag moom la sëñ bi naa afdalu man kaana gën gi duut loo xam ne gën ak xel la dafa am lu tax mu gën wala lii la gën gënul la lii lépp la gën afdalu man kaana daa ruuhin wasa jasadin bila saniyati xamul kuñ ci seet ci nga ngi mbindeef nga alaa yu mar naw na génnewuma la ci gën ak yonent bi nu mu gënee min kulli wajin xanam yëpp bila shakkin wala kadibin moom ne na xolam sikkul lii te xolam bi déng wuti waaye bal bil kusoo faat gën gim gën ci kasuloo ko yàlla wan moom Moustapha moomu mooy ak malu naas nit ñi ñëpp moo leen gën a mat kuru nit moo la gën a mat ci mbind ci jikko moo gën a ragal yàlla it ku yàlla bindi moo gën a xam yàlla ku yàlla bindi moo gën a dëggu ku yàlla bindi moom Moustapha ci wax moo la gën a dëggu Moustapha mooy ki yàlla yónni mu nekk yërmaane wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina moom la yàlla yónni mu nekk yërmaane mu gënal ko ci diggante mboolem lan bi yaawe ak mursalin yi moom Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo tax sëñ bi ne rasuluna raahatu dunya wa axiratan wa afdalul rusli nahnu afdalul ummami xanaa tagg yonente bi de fu mu taggee yonente bi benn wéy rek mën nga ci bindi téere rasuluna raahatun mooy yonentam noflaay bi metti woon na ca xeetu njëkk ya
yàlla tegoo da leen daan teg lu diis bi yonent bi ñëwee mu xoyee fa lépp danga daan xam bàkkaar yooyu yëpp dañ ci ñëw bàkkaar ñëw sonnal la bi yonent bi ñëwee mu indi ko rek indi istixfaar nu mu xem-xem ne boo ne istixfaar mu màbb lépp kon yonent bi noflaay la dunyaa ci àddina wa axiratan ndax ëllëg mooy ramu ñëpp kon nag wa afdalu rusli moo gën yonente yëpp kon nax nu ñun afdalul umma mi xeet yëpp ñoo ci gën goo ñu gën ci xeet yi nag mooy xasaais yi première xisaal jikko yi nga xam ne jagle yi yàlla jagleel yonent xeetu muhammad salaa sallam yàlla moo ko waxal boppam kuntum xayra ummatin premier point xayra ummatin uxrijat linnaas yàlla ne maa leen génnee maa leen def ngeen gën ci xeet yépp ma génne leen pour nit ñi ñun dañoo baax pour ci nit ñi lu tax mooy taamuruuna bil maxruufi wa tanhawna anil munkar loolu lañ gënee ñëpp xeetu muhammad fi muhammad jógee taxul daara ji tas ñu ngi waaraate di continuer di déglu lu baax di tere lu bon al maxruuf mooy lépp loo xam ne sharia rafetlu na ko te digle ko julli maxruuf la baaxee way jur maxruuf la jokk mbokk maxruuf la xeet wi loolu rek la ñuy digle di ci dimbalante munkar mooy lépp loo xam ne naawu sharia lépp lu sharia bañ munkar la njaalo munkar la sàcc munkar la rey nit munkar la këf alali jàmbur munkar la boo seetee xeet wi misaal bu gàtt fii ci réew mi rajo boo ubbi suba teel ñu ngi def émission diina lu ñuy def ta'muruuna bil ma'ruuf tanhawna anil munkar al ma'ruuf lu ñuy def mooy digle al amru bil ma'ruuf wa nahyu anil munkar loolu xeet wi loolu tax mu gën xeet yi jiitu yépp na xeet yi jiitu dafuñ loolu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñi nga xam ne ñoo jiitoon ci xeetu njëkk ya dañ daan digal ñi leen jege ne dem leen gëm Muhammad ndax kii lim andi mooy dëgg loolu lañ jàng suñ téere yi waaye ñu ngi koy digle mais ñoom diñ koy digle duñ ko def xeetu Muhammad duñ def loolu ki lay digal lu baax daf la ci jiitu ki lay tere lu bon daf lay jiitu ci bàyyi tere lu bon loolu lañ gënee xeet yi ñu jiitu ci laa yàlla naa ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum afalaa taqiluun ji nga ki gën a gàtt xel mooy kiy baaxal nit ki di bonal boppam di waar nit ki pour mu jub nga ci xëy da ci gontu te yow juboo ko ne yàlla mu ne amul xel afalaa taqiluun kooku yàlla mu ne amul xel mbaam saxu ko tene kii gindi nit ñi dafa war a jiitu ji gindi nit ñi xeet wi loolu la leen yàlla sant mooy seen baax moo tax ñu gën xeet yépp te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam du deñ mukk lu àddina yàqu ak lu àddina xat-xat du ñàkk mukk groupe goo xam ne dañuy dajee di woote ci diina comme niñ def nii lu àddina jafe-jafe du deñ foog am kuy wax nit ñi da ko déglu wal takum minkum ummatan yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari ulaa'ika humul muflihuun ñoo ñooy ñi taxe dëgg nag beneen bi mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko yàlla jagleel mooy sharia bu mat sëkk yàlla seedeel ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykumul islaama diina wa raditu alaykumul islaama diina yàlla nee na ko matalal naa la sa diina ji te gërëm naa sa diina ji yeneen xeet yi yàlla waxul leen loolu ndax xeet yooyu bii seen diina matat yi ci ëpp yàlla daf leen a alak te yàlla bu nar a dimbale xeet day njëkkee yóbbu yónentam ba bàyyi fa nit ñi comme nit ñu defal waaye xeet yi ci ëpp yàlla da leen di alak ci seen kanam yónente yi seen yónente yee leen fay mujj du ñam ngërmaane kon seen diina du matut
moo tax ñooy xeet yi nga xam ne ëllëg bokk na ci jagle yi ñu yàlla jagleel jërëjëf Jóob bokk na ci jagle yi ñu yàlla jagleel ëllëg xeet yi Muhammad mooy seede xeet yépp Nuux alayhi salaam yàlla dana ko wax ëllëg bis pénc ne ko yaa Nuux al balaxta ndax jotal nga li ma la joxoon noo ne ko balaxtu mu ne ko jotal naa de yow sama borom yàlla wax xeetu noo ne leen ndax yu noon seen yónnent bi jotal na xeetu noo ne ko jotalu dara parce que dañ bañoon noonu da leen xoo junne at yu manqué juróom fukki at huyuñ ko lim ba ko ci huyu lim bu ndaw la ñu weddi parce que mbugal ñëw na jërëjëf ñu dal di weddi ñu ne noon jotulul leen dara yàlla wax noonu ne ko kan moo la mën a seede noon ne Muhammad moo maay seede ak xeetam wi ne ko Muhammad ak xeetam wi nuñ laay seedee ci ñun te ñun ñoo leen jiitu kon xanaa alquran a koy seede mu ne leen ñii yàlla lépp lu xewoon ci man nettali nga ko sa yónnent bi mu nekk ci téere alquran sa xeet wi jàng nañ ko ñoom ñoomaay seede wa kazalika jaalnaakum ummatan wasatan li takuunu shuhada ala naas waaye wa yakunu rasula aleykum sahidan noo dafa woo xeetam wi ne leen yaa qawmi inni lakum nazirun mubinun man yàlla ma yónni ma war leen a waar lan la leen doon waare an ibudullaah wattaquuhu wa aatiuuni jaamu leen yàlla ragal leen ko te topp ma kooku jotulut loolu la ko yàlla yónni di yàlla kum yónni loolu la laa yónni dem leen ne nit ñi ne leen ñu jaamu yàlla xeetu Muhammad ñooy seedeel loolu Noox ne yàlla moo yow yàlla yaa waxoo bi yàlla ne nañ ko xeetu Muhammad seede xeetu Muhammad ne ñun jàng nañ ci suñ téere bi yaa qawmi inni lakum nazirun mubinun an ibudullaah wattaquuhu wa aatiuuni ñu ne ñu seet xeet wi ne loolu nooxoon jotal na ko noon boo demee ci suurat Noox xoote na xoote ba mujj gi li ñoo wax ñeeññi sax mën nañ wax ne def na ko wax na yàlla ne ko xoonaa leen guddi xoonaa leen bëccëg ñu mooy ma mujj ñu xamuñ ci mooy ma waaye jël nañ seen baaraam yi sax di ko dugal seen nopp yi ngeen bañ maay déglu dem nañ ba bu ma leen jubee sax ñu daw dem fi mu ne nag leer na ma ne dootuñ gëm ndax ñi leen jiitu nekk ay kilifa ñu ngi naan leen laa tasaruna aaliatakum wala tasaruna wuddan wala suwaan wala yahuuqa wala yaquusa wa yahuuqa wa nasara noonu nag bi mu ñeeñee ne ko nag la rëbbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayaaran xeet bi mooy seede xeet yépp ni seede xeetu noo noonu la ñu seedee xeetu Isa ak xeet yi ci diggante bi yépp waaye duñ wax lépp Isa alayhi salaam ku ne xam na ne xeetam wi ñu bari dañ ko def nañ ko yàlla def yaayam yàlla def yàlla muy ñetti yàlla nag taaj ko ne ko ndax yow yaa waxoon sa xeet wi ne leen yaag sa yaay ay yàlla ngeen Isa ne ko subhanaka maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu taxlamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika innaka anta allaamul xuyub maa qultu lahum illaa maa amartani bihi lan la ko digal moom it an u'budullaaha rabbi wa rabbukum man de loolu laa leen waxoon li nga ma waxoon laa leen wax te mooy jaamu leen yàlla mii sama borom di seen borom mosumaa wax ne sama yaay yàlla la mosumaa wax ne man yàlla laa xeetu Muhammad ñoo ko seede loolu léegi nag mu ne ko bi ma fi jógee nag ba dem sama gannaaw mënatuma koy maîtriser wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fihim bi may ne si ñoom seede nga ne lii wax naa ko waaye fa la maa tawaffaytanii bi nga ma reyee nag kunta anta raqiba alayhim yow yaa leen doon seede yow yaa leen doon fuglu di leen toppatoo man mënatuma sama gannaaw dara kon nag mbir maa ngi noonu
bu la neexee mbugal leen say jaam lañ su la neexee baal leen xeetu Muhammad seedal ko loolu ñoom itamit ndax nitam ñi dañ wax ne yàlla bu ne leen ndax Isaa jotal na ñu ne ko jotalut ñu ne ko jotal na mu ne lu tax ngeen def ñetti yàlla ñu ne Isaa ñu ko wax yàlla ne ko Isaa yaa ko wax mu ne ko waxuma ko de li nga ma waxoon laa leen wax jaamu leen yàlla sama borom ak seen borom kii seen sama borom di seen borom ñu ne ku la seede mu ne xeetu yónente jàng aaya bi seede bi ñëwul kon ñun ñooy xeet bi nga xam ne yàlla jagleel nañu loolu bis penc xam naa kuy seede doo tiit de xeetu njëkk yi bokk na ci li ñu yàlla jagleel xeetu njëkk yi boo fàttewaan yàlla bu la santee dara nga fàtte ko dañ la koy mbugal soo juumee dóor nit wala nga rey ko wala nga bënn bëtam dañ la koy mbugal boo bënnee bëtam nit dañu ñëw luqati sa bët bi soo dóoree nit ñu dóor la soo mbéjee jigéen mbéj la loo def rek ñu fayul la ko waaw waaye xeetu Moustapha bi mu ñëwee yàlla daf ko jéggal loolu lépp luy fàtte boo ko defee yàlla baal na la ko luy njuumte boo ko defee yàlla baal na la ko luñ la forcé boo ko defee yàlla baal na la ko te xeetu njëkk yi amutoon loolu moo tax yonente bi ne salaa sallam mu ne rufi an ummati an nisyaan wal xata wa ma stukkira alayhi man de sama xeet wi yàlla yëkkati na ci ñoom fàtte ak juum ak lu ñu leen forcé ak hadisu nafs hadisu nafs nag moom bu ko doon yàlla jàppee nit ñi dana garaaw maanaam tëdd di xalaat ci sa xel léegi-léegi nga xalaat lu garaaw wala lu bon xeetu njëkk yi bu ñu ko defaan yàlla da leen koy bindal bàkkaar ñun yàlla duñu topp xalaat hadisu nafs yàlla duñu ci topp loolu jagle la ci ñun yàlla war nañ sant de war nañ sant bu baax a baax waaye nañ sant yàlla sant yónnent bi xeetu njëkk yi yàlla da leen doon togg lu metti boo defaan bàkkaar ci xeetu njëkk yi léegi la nga def bàkkaar boo xam ne dañ laa tere lekk ne la yow tey doo xañ bàkkaar bi maanaam di koy kaafara mooy ñàkk xañ léegi-léeg nga def ko ñu ne doo reer léegi-léeg ñu ne la doo ndékki wala doo naan bis bi doo ci naan parce que da nga def bàkkaar wala da nga fen wala da nga nii wala nga def benn bàkkaar boo xam ne dañuy ñëw bind ci sa buntu kër xam nga ñun boo defee bàkkaar boo xam ne tayewuloo ko dañ la koy baal su nee xataa la njuumte la dangay jéggalu ñu baal la ko waa xeet yooyu boo ko tayee dañ la koy mbugal ñun boo tayee boo baloo ñu baal la boo juumee ñu baal la xeetu njëkk na boo ko tayee ñu mbugal la boo juumee ñu mbugal la léegi la nga gis ku juum def dara ñu xëy bind ci këram ne ko bàkkaaru nangam nga def li ñuy fay bàkkaar mooy dañuy luqati sa bët ñu bind ko ci kër dëkk bi yëpp ku ko romb liir ko daa diw kay lii la def dañoo luqati bëtam bi sans dépend ci bàkkaar bi nga def rek la koy kaafara rek loolu yëpp ñun yàlla baal nañu ko ngir yónnent bi sallallahu alayhi wasallam bàkkaar boo ko defaan ci xeetu njëkk ya nga boo tooñaan yàlla masalan dëkk bi yëpp ko tooñandoor xam nga luy saafara bàkkaar bu ci bànnu Israël mooy xatlu anfusihim waaw wa id qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittiqaasikumul hijla fa tuubu ila baari'ikum nu ñëw tuubee fa qatlu anfusakum saalikum xayrun lakum inda baari'ikum Muusaa alayhi salaam bi mu xettalee banu Israël bañ génn ci Firawna yàlla dëhal ko mu dem rendez-vous yàlla jox ko rendez-vous mooy dëhal ba mu dem am fa fanweeri fan ba ñeen fukki guddi bi ñeen fukki guddi yi matee nag ñu jox ko li ñoo tawraat nag téere la waaye ay alawa ci lañ ko def ay alawa la alawa june bu waxee lii ba alawa ji jeex mu jël benn alawa wa katamnaa lahu fil alwaahi min kulli shay maw'izatan wa tafsilan li kulli shay
loolu mooy tawraat ay alawa ay alawa benn téere la mais alawa la comme bu waxee ci lii ba muy alawa mu wax ci lii ba muy alawa yooyu yëpp Moussa dajale ko bi mu demee ci rendez-vous bi muy ñëwat mu fekk xeetam wi Moussa Samiri yu dugal leen ñuy jaamu aw yëkk li gën a yéeme Moussa Samiri yu Jibril moo ko yar Moussa mii Firawna yar ko ki Jibril yar nekk ab kàccoor ki Firawna yar nekk ab yónnent dara gënta yéeme loolu bi Moussa demee ci rendez-vous bi muy ñëwat la Moussa Samiri yu tëgg benn yëkk su ndaw tëgg ko ci përëm ba mu mel ni forme nag fekk Jibril bu daan dem bi muy dikkiti xeetu Firawna wi bi façon wi di daw fi muy ñàqart ci suuf si moom moo ci daan topp mu tibb ko te loolu Jibril bu fas yu demaan bu mu dëgg rek bu tibbee rek dafay sax ñax parce que dafay naat suuf soos nag la jël denc ko bi mu tëggee nag wi mu ñëw fóonal ko ci bakkanu nag wi ak ci gémmiñ gi nag wi commencé naa mbuu nekk benn yëkk su tuuti da mbuu yi xam nga saytaane baaxut mu dajale xeet wi yëpp ne leen ji nga Moussa rendez-vous bi mu dem ne yàlla la seeti yàlla ji mu ngi nii fa ko fi bàyyi na fi yàlla ji dem bu du ko fa fekk ndax man maa ko jëlee fa mu ko dencoon yàlla jaa ngi nii léegi-léeg mu fóonal ko affaire bi mu commencé xuux gaa yi topp ko ne wax na dëgg wax ñëpp riito ndoor topp Moussa Samiri yu bi Moussa ñëwee fekk xeetam yëpp topp Moussa Samiri yu dañ ko talxiis bi mu dëppee fekk leen bi mu ñëwee ba gis ni ñuy def xal way yëpp la sànni ngir mer xam nga Moussa ku mënoon a mer la tàng dënn poñe na fa sax Haaruna doomu ndeyam yónnante la comme moom ne ko yow laa leen dékkoon waaye lii nga ma wutoo sama gannaaw mu ne ko danga may déglu ñii dañ ma not dégluwuñ ma sax li maa wax sax dégguñu ko Moussa alayhi salaam bi demee ba mer wi tëdd ba mu xootaale bañ delsi mu delloo si àll leen lim leen wax gaa yi na ko léegi nu ñuy def mooy la xam ngeen bàkkaar bu rëy ñu ne ko nu ñuy def mu ne seen bàkkaar bi danaa ñaan yàlla mu wàccee niir ci biir niir wi yéen dëkk bi yëpp mboolem ku bokk yéen xeet wi yëpp ku ne da ngay téye jaasi ñaam xet téye xet ñu wàccee niir wi kenn du gis sa morom ngeen di cawante bu ngeen cawante ab diir limite bi leen yàlla jox ku ci dee nga su ngeen paree rek yàlla baal na leen seetal tuub googu ni méttee bu doon ñun bu ne yàlla baal ñu astaghfirullah rek mu baal ñu loolu sëñ bi yàlla woyofal nañu mbir de mooy wa is qaala Muusa li qawmi innakum salamtum yaa qawmi innakum salamtum anfusakum tooñ ngeen seen bopp de loolu ngeen tooñee seen bopp mooy yëkk wi ngeen jàpp di ko jaamu waaye comme tooñ ngeen te delsi ngeen léegi da ngeen di tuub leen ni ngeen di tuubee nag mooy faqatuloo anfusakum rayante leen saalikum xayrun lakum inda baari'ikum rayante boobu ngeen di rayante moom la yàlla bëgg ci la leen di baalee su ngeen ko defee fa taaba aleykum ndax innahu huwa tawaabu rahim biñ ko defee ba ab diir biñ paree la ca dee mën na 250 junne nit ñoo ci dee yàlla na leen baal naa leen ñu continuer ñun suñ tuub lan la xeetu Muhammad ana damu alama faata wa an laa yahuda ila zanbihi ñun suñ tuub yomb na réccul rek li nga defoon te bu ci dee yàlla baal na la ko bàkkaar boo def réccu ko rek te bañ cee delluwaat kenn du ci rey nit suñ tuub kenn du ci rey nit Moussa alayhi salaam bi mooy liir tawraat ci rek ba tey ci jagle yi yàlla jagalal xeet wi dafa liir ba ca kanam bi mu liire tawraat ba mu jeex mu wax yàlla ne ko inni ajidu fil alwaax mooy tawraat wax naa leen mooy xalawa yi ummatan humu awaluuna waaye saabiquuna man de yàlla dama gis ci tawraat xeet woo xam ne
ñoom ñoo mujj ñëw waaye ñooy jiitu yowmal qiyaam ndax ñooy njëkk dugg àjjana ñoom la ñuy njëkk hisaab léegi mu ne ko yàlla fajal haa ummati xeet woowu daf ko muy sama xeet Moussa ñaan ko yàlla ne ko tilka ummatu muhammadin yàlla ne ko xeet woowu xeetu muhammad la de mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko mu waxaan na ko inni ajidu fil alwaax ummatan ana jiiluhum fi sudóorihim liir naa ci bi tawraat xeet woo xam ne seen téere bi dañ koy mokkal ci seen dënn mooy alquran yàlla maa ngi lay ñaan xeet woo nga def ko sama xeet muy sama xeet mu ne ko xeet woowu tilkam ummatu ahmad xeetu muhammad la de du yow du sa xeet de mu dellooti ne ko inni ajidu fil alwaax fekk naa ci tawraat xeet woo xam ne yàkkuloonal fay buñ defee xare liñ jëlee ci xiiféer yi da leen di dagan buy ci seen xeet ñoom dagalul leen mu ne ko xeet woowu laa bëgg nga def ko muy sama xeet mu ne ko tilka ummatu ahmad am na doole de mu dellooti ne ko inni ajidu fil alwaax ummatan yaj'aluuna sadaqa fi butunihim wa yujaruuna alayhim liir naa ci tawraat xeet woo xam ne seen buñ sadaqee nga yool leen buñ leen sadaqee dagan nañ ñu lekk ko xeet woo laa bëgg nga def ko muy sama xeet mu ne ko tilka ummatu ahmad Musaa na ko inni ajidu fi tawraat ummatan ida hamma ahaduhum bi hasanatin falam yaxmilha kutibat loo hasanatan wa in amilat kutibat loo hasharata hasanat gis naa ci tawraat xeet woo xam ne nee nga buñ defee benn bu baax bu ñu buggee def benn bu baax defuñ ko nga fay leen xiw suñ ko defee nga fay leen fukki xiw ñoom seen xeet yi boo defaan benn bu baax rek benn bu baax lañ lay fay boo defee benn bu bon lañ lay fay xeetu am Muhammad boo defee benn bu baax dañ koy ful fukki yoon boo defee benn bu bon lañ lay bindal te ba lañ koy bindi dañ la muñal ba xam da nga tuub wala doo tuub mu ne ko loolu xeetu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko gis naa ci alwaax yi ba tey xeet woo xam ne suñ bëggee def lu bon defuñ ko doo leen bindal dara suñ ko defee benn nga leen di bindal xeet woowu laa bëgg nga def ko muy sama xeet mu ne ko tilka ummatu ahmad am doole mu dellooti ne ko gis naa ci tawraat xeet woo xam ne xam-xamu ñu njëkkaña ak xam-xamu yu mujj yépp dañ koy xam ngeen tawraat xisasul anbiya xam ngeen ko ci alquran andi na ko lu ne alquran nettali nañu ko lépp lu ñu rawoon ci gannaaw alquran wax nañu ko mooy xam-xamu yu njëkk ña lii ñëw wax nañu ko mooy yowmal xiyaam mu ne ko xeet woo xeetu ahmad la mu dal neen yàlla ndax xam na sam xeet woo xam ne moo gën man sama xeet yi man dama gis sama xeet yi musal nga leen ci xayu firawna wa iz najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suwal azab yudabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa bi zalikum balaa'un min rabbikum azim wa salalna aleykumul xamaama muural nga leen defal nga leen niir ñuy kerlu wa ansalna aleykum mën na wasalwaa wàccee naa ci ñoom it li ñoo mën na wasalwaa xeetu lekk la yoo xam ne ci kaw laay jógee rek buñ xiifaan rek dañuy dajee rek lekk yi ganaar yuñ ganaar yuñ lakk yi yuñ mis yu lañ ko wax de ganaar yuñ mis yu lakk yu saf yu neex yooyu moom lañ leen wàccee rek buñ lekkee ñu jox leen li ñoo wax lu ñooy macc loo xam ne dafay mel ni lem neex lool mooy gâteau xam naa rek yooyu lañ leen daan defal mu ne yàlla xam naa ne sama xeet yi ñoo la gënal ñëpp ndax lii nga leen daan defal
mu ne ko xeetu yonent bi ni mu gënee xeet yi ni ma gënee ñi ma bindi noonu la xeetu yonent bi gënee xeet yëpp xeetu yonent bi baax nañ am nañ doole de waaye loolu yëpp baaxu yonent bi la salaa salaam Moussa ne yàlla léegi nag xeet woowu ngay wax dama bëgg nga wan ma leen ma gis leen ñoom luñ do ban façon nit lañ luñ wax rek ci mbaax rek ñoo ko moom wan ma xeet woowu yàlla ne ko xeet woowu doo leen gis yow waaye mën naa wax ñu tontu ma nga dégg seen baat waaye yow doo leen gis yàlla may na xeetu Muhammad mu ne ko lan taraahum walakin usmiu kalaamahum danaa la déggaloo li ñuy wax yàlla dal da woo xeetu yonent bi bi mu leen wooyee xeetu wuyu ñoom ñëpp ci benn baat lañ wuyu ne ko la bayka allahumma la bayka wuyu boobu lañ wuyu yàlla la bayka allahumma la bayka moo tax nit boo ko woowee mooy la bayka rek wuyu na la waaye yàlla lañ ko wuyoo de la bayka yàlla lañ ko wuyoo naar yi ñu ci yàq rek naar yi sax duñu wuyoo la bayka naam la ñu wuyoo waaye ñun luñ jël mu ëpp yàlla ne mu wax yàlla wax xeet wi ne leen salaati aleykum wa rahmati sabaqat qadabi wa afi sabaqa azabi istajibtu lakum qabla an tasaluni fa man laqiyani minkum yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ghafartu lahu sunubahu yàlla bi mu wooyee xeet wi ñu huyu ko ne ko la bayk allahumma la bayk yàlla ne leen yéen xeetu Muhammad Moussa la koy déggale li mu leen di wax na ngeen xam ne sama xéwal ak sama jàmm yépp mu ngi ci yéen sama yërmaane ci yéen jiitu na sama mer sama njéggal jiitu na sama mbugal te nangul naa leen ñaan bala ngeen may ñaan lu ngeen ma bëgg a ñaan bala ngeen koo ñaan nangu naa ko te ku ci dajeeg man seedewu yàlla seedewu yonent bi danaa la tàbbal àjjana bàkkaar boo xam danaa ko baax Moussa di dégg wax jooju moom laa yàlla wax yonent bi ci alquran ne ko wa maa kunta bi jaanibi tóori is naa day naa ba maay woo sa xeet wi da ko déggale Moussa booba newoo fa de waa xamal naa la ko xamal googu mu ne wala kin rahmatan min rabbik xamal naa la ko xamal gi yërmaande la ci gu dokkee sa borom keroog ba muy woo Moussa da ko ba muy xeet wi da ko déggale Moussa pour mu dégg baatu xeet wi moom la wax yonent bi ba ma koy def ca jaani bi tóor is naa day naa nekkoo fa woon maa kunta bi jaani bi tóor is naa day naa ummataka ba maay woo sa xeet wi ca wet ak doj wa da ko wax ak Moussa ñu muy dégg boobu yow newoo fa waaye yërmaane gi ma def ba mu la bëgg ak bëgg gi ma la bëgg moo tax ma nettali la loolu pour nga waaree ko sa nit ñi Moussa ne ko nag ba mu déggee baat bi ne ko nag fi mu ne nag man Moussa sama bopp mënu ko mënu ko boole ma nag léegi ci xeetu Muhammad mu jeex mënu ko léegi boole ma ci rek man ci laa bokk boole ma ci umatu Muhammad yàlla dafa bëgg xeet wi dafa bëgg yonent bi salaa sallam Moussa ne ko kan mooy Ahmad mënu ko Ahmad mooy jaam bi nga xam ne moom laa gën a bëgg ci sama jaam yi mooy jaam bi nga xam ne sama tur ak turam laa bind ci xaras te booba bind gu ma asamaan bind gu ma suuf Muhammad moomu moo xeetam wi ajana xaraam na ñëpp feek dugguñ fa ak xeetam wi xam nañ dugg ajana xaraam na ñëpp kenn du fa dugg léegi nag mënoo kon nag fajal nii min ummati Muhammad kon nag yàlla boole ma ci xeetu Muhammad keroog la ko yàlla ne inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami tànn naa la nga nekk yónent tànn naa la ci nit ñi nga nekk yónent da wéyal sama wax faqus ma ataytuka wa kun mina shakirin mënu ko jëlal tawraat bi nga waaraate boole naa la ci xeetu Muhammad lan lañu yàlla fayal Muhammad bokk na ci xasaa'is yi yàlla defal xeet wi mooy xeet wi léppam xiw la boo ñàkkee boo xamee sant yàlla am tiyaabu soo ñàkkee muñ am tiyaabu kon kay lépp a ñàkk nga xam rekk fi am
soo feebaree muñ am tiyaabu soo wéree sant am tiyaabu xeetu Muhammad kulluhu xayr léppam yiw la moo tax yonente bi yéemu ci mu ne hajjaban li amril mu'mini yéemu naa ak yéemu ci mbiram jullit ndax in amrahu kulluhu xayr lépp jullit rek yiw la te loolu wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min loolu ku dul jullit amoo ko mu ne isa asabadhu sarraa'u shakkara fa kaana xayran lahu wa in asabadhu darraa'u sabara fa kaana xayran lahu ku ko am keneen bokk na ci xasaayis yi li ñuy wax kuróobi yoona mooy tabaqaat yi gën a foor gën a kawe ci malaaka yi dañuy defal istixfaar ci xeetu yonent bi alladina yaxmiluuna alxarsh wa man hawlahu yusabbihuuna bi hamdi rabbihim wa yuminuuna bii waaye wa yastaxfiruuna lilladina yeggali leen amanu loolu ku ko xam seetal ni harashem nga xam ne ay malaaka ko yenu ay malaaka ñoo def ay sàppi wër ko pour wax la rek rëyaayu haras fa am benn malaaka bu ñaan yàlla pour xam haras nu mu toll yàlla na ko tey nga dugg fin na nag sama jirmu boobu yàlla na ko taxawal mu taxaw mu roof ko defal ko fanweeri junne mbagg la ko montel ne ko acca départal mu dalee ci suuf rek ni ñaay ne mu ngay dem fo lu haras toolu dina ko xam da fër fëri fanweeri junne at moom du caaxaan moom fanweeri junne mbagg la firi naa fanweeri junne at yàlla na ko nagam jeex xam nga nu mu toll mu ne ko fi mu ne kay li ma bëgg dellu fa ma newoon ndax fi mu ne li ma haras bi ñu xaajoon fukki xaaj benn xaaj bi sa xaajalaguma ko jirmu boobu rëy na de jirmu boobu nag bi ko yàlla bindee dafa am ñu ko yenn ñu yenu ko am ñoo xam ne ñoo ko wër cercle ko ñi ko wër nag ak ña ko yenu nag ñoom ñooy def istixfaar ci xeetu Muhammad wa yastaxfiruuna lilladina amanu lu ñuy wax rabbana wasixta kulla shay'in helman kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina taabu wa tabawu sabilaka wa qihim asaabul jahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin lati wa'adtahum wa man salaa min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihim sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma izin faqad rahimtahu wa dhalika huwa fawzul azim xeetu Muhammad rek ko xam ñi tollu noonu nekk ay kuróobi yoon a gën a foor ci malaaka yi gën ci am doole gën ci am kattan di xëy suba ngoon naan yàlla jéggalal xeetu Muhammad jagle boobu kenn da ko mën a am haras gis mu bu rëy la moo tax mu fasiroone yi ci aaya bi ñu ngi ci wax lu am solo ne nañ yàlla bi ma xamee ne yenn ñi xamalatul harsh bi mu leen ko yenee teg ko seen kaw ni mu diisee mu diis lool yàlla ne leen di leen wax subhanallah bu ngeen ko waxee rek diis bi dana xaw a oyof ñu commencé naan subhanallah affaire bi oyof commencé oyof rek ñu continuer ci nag ne ci rek de riit subhanallah rek ci lay nee ba yàlla bindi aadama bi yàlla bindi aadama bi róow duggee ci moom aadama bi mu tusoolee ndax nokkat goo xam doole mooy tusooli bi mu tusoolee ne alhamdulillah yàlla moo ko yenkawal mu ne alhamdulillah bi mu ko waxee rek yàlla ne ko yarhamukallah lihaza xalaxtuka yaa aadama yal na la yàlla yërëm loolu tax ma bind la yàlla yërëm la moo tax ma bind la loolu mooy wax ji malaaka yi dégg baat bi ne baat bi kat buñ ci sàggan baatu alhamdulillah rek ñu jël ko naan subhanallahi walhamdulillah ñu xool affaire bi gën a oyof
rek ñu nekk ci nag nekk subhanallah walhamdulillah rek da ci dóor ba yàlla bindi yónni yónnante yàlla Nuux yónnante yàlla Nuux li ko yàlla wax mooy lan waxal sa xeet ne leen an u'budullaaha wattaquuhu wa atii'uuni u'budullaaha mooy baatu laa ilaaha illallah mooy ki ñu war a jaamu gi jëriñ ñàkk jaamu ga da lor mooy laa ilaaha illallah baat boobu nag yàlla moom la digal Nuux ne ko wax ko sa xeet ñu koy wax xeetu Nuux da ko wax malaaka yi dégg ko ñoom it ñu ñaan ci ndigal ñu jox leen ko ñu yokk ko ci ñaari baat yi jiitu woon muy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah ñu nekk ci ñetti baat yi di dóor ba yàlla yónni Ibrahima alayhi salaam yàlla bi mu yónnee Ibrahima bi mu demee ba ab diir Ibrahima gént na ñu digal ko gént ak yónnente ku ne xam na ne du gént na di rey doomam bi mu xëyee nettalil ko Ismaayil mënu ko defal li la sa borom digal bi mu takkee bëri tëral ko ba desul lu rendi rek Jibril wàcc ak am kuy wa fadaynaahu bi zabhin azim bi mu ñëwee wàcc ak moom tër ko fi gune gi newoon la rocc rek dugal fa xarma Ibrahima joor yàlla ne ko allahu akbar malaaka yi jëlaat baat ba subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar Jibril bi muy nettalil yoon Moustapha xisa bii Jibril moo ko nettalil yonent bi yéemu gi mu yéemu mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al azim juróomi baat yooyu dajee subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah juróomi baat yi yàlla defal ci xeetu yonent bi jagle bu rëy ñu jëlee ko ci hadiisu boo xam ne ki ko solo mooy Abu Hurayra yonent bi nee na Abu Hurayra nee na yonent bi moo nettali ne muy rañaan wan nañ ko benn géej gi laa yaxlamu miqdaarahu illallah réyaayu géej gi kenn xamul nu mu xem kurut yàlla mu xool ci tefesu géej gi benn malaayika bu fa ne malaaka yi bi nag melow picc lañ ko bindee maanaam comme picc ñaari tànk la yor ay mbaggam mooy picc noonu la mel waaye malaaka mi juróom-ñaar fukki junney mbagg moom la yore malaaka moomu yonent bi nee na jaam bi bu ne subhanallah malaaka mi daa yëngatu jë nga ñi booy remplacer ni footballkat yi ni ñoo def na sofa tàngalu noonu osofement malaaka mi boo ne subhanallah da ngay gis mu yëngatu yëngatu bu yëngatoo ba yaram wi tàng nga ne walhamdulillah rek mu bocc mbagg yi juróom-ñaar fukki junne mbagg yëpp tàllalu jaam bi ne wallaa ilaha illallah rek mu ne burbet naaw ni avion diqeekoo ci suuf laay diqeekoo naaw rek tiim géej gi boo ne jaam bi ne allahu akbar rek mu buura dóoree ci biir géej gi sëmb ba yaram wi dugg yëpp nga ne wala hawla wala quwwata illa billahi rek mu ne bu xeet génn ne cëpp fële yëlbu malaaka mi bu yëlboo li hadis la bu yëlboo mbagg mu ne dana génnee juróom-ñaar fukki junne toq li ma wax de xam naa déggu leen ko nag ndax déggu leen ci dara dama ne juróom-ñaar fukki junne mbagg la yore su duggee ci géej gi sumb ba yëpp tooy bu génnee yëlbu mbagg mu ne juróom-ñaar fukki junne mbagg yi benn bu ne dana génnee juróom-ñaar fukki junne toq ñaata milliards la toq bu ne yàlla malaayika la ciy bindi malaaka moom yàlla bindi nag ci toq yooyu ay milliards yi malaayika la ku ko calcul na nga ko xam yéen a ngi yore portable malaaka mu ne
yow mi wax loolu ba juróomi baat yooyu benn yoon nga ko wax de yow mi ko wax malaaka moomu yàlla bind ci ba yowmal qiyaam bis penc di taxaw mu ngi sàbbal ñeel la ma waxaat ko wala ma ba xam ngeen ko xeetu Muhammad li leen yàlla defal ci yool dafa bëpp juróom-ñaar fukki junne mbagg la malaaka mi yore su sëmboo ci géej gi bu génnee yël bu mbagg mu ne dana génnee juróom-ñaar fukki junne toq bu ne yàlla malaayka la ciy bindi mu laay jéggalul yàlla ba keroog bis pénc yaakaar naa leer na de subhaanallaahi laay wax laa ilaaha illallaah astaghfirullah liman li qaa'ili haadihi al kalimaat illaa yawmi al qiyaamati ñun sëñ bi luñ góorgóorlu rek mu baax moo tax yàlla du mbugal fii kenn fële waxuma fële sax waaye fii sax duñu fi mbugal xeetu Muhammad xeetu yi ko jiitu ku tooñ yàlla ma mbugal leen ku tooñ rek yàlla mbugal leen yàlla wax na Jibril xaacul xeet Jibril dana xaacu xeet seen xol yi dog dana wëlbati suuf màbb ci aw xeet ngelaw dana ñëw riddi ay xeet ñii de dee tuufaan dana ñëw xeet dee xeetu Muhammad yàlla du leen defal loolu yàlla du leen mbugal mukk nattu nag dana la ko teg bu baakaar yi bëree dana indi nattu bu yàggul rek koo gis la mu ngi taf gémmiñam gi nattu la rek baakaar yu bëri rek la kenn du jox loxo kenn fan yii rek ci ginnaaw ku ne ngi daw sa morom lu gën a doon nattu am na baakaar yu bëri la waaye mbugal du wàcc de te li daan xeet yi def yépp bu njëkk ñun ñu ngi koy def jamono ji ñuy dund góor jigéen ñaa ngi ne fi xas xeetu loot bi ñu koy def suuf si la màbb ci ñoom façon mbon bu ñu daan def yàlla di leen mbugal ñun ñu ngi koy def waaye lu tax duñu mbugal Moustapha nee na ko wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim waaye boo fi jógee yaa ngi leen baal loo xam ne jumtukaay boo xam ne fii ñu ngi koy jëfandikoo kenn du leen mbugal wa maa kaana allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun boo fi jógee istixfaar bi nga leen baal fekk ñu ngi koy jëfandikoo duma leen mbugal kon du ñu mbugal di suñ tariqa bi rek nga xam ne boo xëyee bët bu set danga ci dóor ñaata yoon ñaata téeméeri yoon ak beneen bi ngay wax astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illaa huwa al qayyum war du ñu mbugalee di ñu mbugal muy xeet woo xam ne yàlla xeet wum yërëm mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngay binni digal na xalima gi mu binni maqaadirul umam ci xeetu aadama la dalee ni man ataala daqalal janna wa man asa daqalal naar ñëw ci xeetu Ibrahima xalima gi ñu waxaat ko mu bindi loolu xeetu Ibrahima xeetu Nuux ku topp yàlla dugg àjjana ku ko mooy taabi safara xeetu Muusa noonu xeetu Isaa noonu bi mu ñëwee ba ci xeetu Muhammad bëgg a continuer ci xiyaas bi la mu doon jiitaloon bu njëkk ñu jàjj ko ne ko ta ëddëb yaa xalam amal teggiin xalimba gi fettax dali fële di fët-fëti ci la xotteekoo moo tax ne nañ kuy bind ci xalima boo xottiwut di bindi bi mu demee ba xiqi lañ na ko ñëwal déglu liñ laay wax dangay bindi ne xeetu Muhammad ummatun musnibatun waaye wa rabbun xafuur xeet la wu mën a bëri ñu mën a def bàkkaar lañ waaye xam nañ buur bu mën a baale xeetu Muhammad salaam ëllëg ñooy xëpp àjjana nit ñu tuuti noonu li ma leen waxoon ci commencement bi ni mu tuutee àjjana bu nekkee ne téeméeri nit ne nañ buñ xaajee ñi fay dem day nekk téeméer ak ñaar fukk juróom-ñetti fukk yëpp ci xeetu Muhammad la ñuy bokk ñeent fukk yi la ñuy séddale yeneen xeet yi
ëllëg bis penc ñoom la ñuy njëkk dekkal buñ dekkalee Muhammad ñoom la ñuy njëkk dekkal awalu man kaana mabhuusan tukarimu akmalu xalqika ki ñu njëkk dekkal ëllëg mooy Moustapha dekkal xeetam ñoom la ñuy njëkk xisaab ñooy njëkk jéggi siraat wa inna minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan siraat amul ku ci rut jaar ndax bala ngay yeggee ajana li tax nga koy romb jaanama ci boppam dafa ne ci xuur pont bi ngay jaar pour dem ajana mooy siraat waaye xeet wi koy njëkk jéggi dem ajana mooy xeetu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Jibril alayhi salaam bi Muhammad di rañaan biñ demee ba Jibril hegg ci ngàngu naayam nga yonente bi ne ko yow nag fi mu ne nii danga ma bëgg a bàyyi mu ne ko waaw wa ma minna illa lahu maqaamun maxluum ñun kenn ku ne dafa am foo yem man fii laa yem waaye maa ngi lay yóbbante boo demee sa borom ne ko na ma may bu ëllëgee bis penc sa xeetu buñ taxawee war a jéggi siraat mu may ma lal sama mbagg mi ci kaw siraat ñoom ñoom ñu jaar ci dem Muhammad bi mu demee bi nga xamee ne mu ngi wëññeeku fàtte na li ko Jibril yónne woon yóbbante woon ndax guddi gi xëy ba bi ci am gis yim ci gis xol bi luñ ko roof leer di ko sol leer lu leer gi bëri gis na fa loo xam ne fàttaloo na ko yóbbanteeb Jibril bi mi bëgg wëññee ko yàlla ne ko am na lu la Jibril yóbbante woon xanaa kon yàlla yërëm nañu de xel mi daj ko bi mu koy waxaat yàlla ne ko boo demee nga ne ko may naa ko loolu boo lëggee bis penc xeetu Muhammad Jibril bu lalee màggam mi ñun ñëpp ci la ñuy jaar dugg àjjana xeetu Muhammad rek moo am loolu ñooy njëkk jéggi ñooy njëkk dugg àjjana kon nag ñu taxawaale foofu jox jàngkat ñu continuer liñ bëgg rek mooy ñu xam liñ am lan la am nañ koo xam ne kenn xamu ko du ñi ñu jiitu kenn xamu ko ci kon nag war nañ mel noo xam ne ñi ñu jiitu kenn melu ko ci jikko ci wax ci jëf ci xaal ni ñuy sante yàlla mooy fexe roy yónnent bi parce que lii ku ko yàlla defal da nga ko war a sant waaye ni ñu koy sante mooy lan mooy roy yónnent bi xam nga yónnent bi li ko yàlla defal defalu ko kenn waaye moo dàqoon a jaamu yàlla ku ne daana jaamu yàlla ba tànk yi néewi soxna Aïcha daal ko wax naan yow li la yàlla baal na la sa bàkkaar yi njëkk yi ayu mujj yi ngay sonnee nii mënu ko afala akunu abdan shakuran xanaa duma do jaam boo xam ne day sant yàlla ñu nit xiwal gi bu ñu ko defee nan la ñuy sant yàlla mooy topp ci yónnent bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatu hasana moom lañ ñu royloo moom la ñu toppaloo moom la ñu xooloo waaye la ñu topp ci moom mooy la mooy jikko makaarimul axlaax dañ ko mën nañ koo tënk rek ci baar yu gàtt moom makaarimul axlaax ku la dagg nga jokk ko ku la tooñ nga baal ko ku la xeeñ nga jox ko moom mooy jikko ju baax ku la dagg jokk ko ku la tooñ baal ko ku la xeeñ jox ko loolu rek lañ leen di dénk yàlla nañ fekkee déwén wasalaam